ñuy sant di gërëm ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Sy responsable moral bu Moustarchidine wala Moustarchidaat micro bii ñu yor di si wax ak li di dégg yëpp ca moom la jógee siège yi fi nekk yëpp ca moom la jógee ba lii amee daf ñu wax ni lépp loo leen soxla wax leen ni ko amul limite loo leen soxla la wax kon lii yëpp daanaka moo ko fi def tey ba mbir mi amee dal suñu kaw si bésu tey bi si ngoon ku ñëwoon Richard di nga gis ni sëñ Moustapha Sy Jamil def na ko lu rëy mu ngi si réseaux sociaux yi ndax njabootam dafa yebal ñooñu tey bu ñu ñëwoon fii si tànn bi ñu ñëpp dañuy jël ndax ñoom fukki at waaye yebal na fi ñaa macha allah ñëpp sëñ Abdou nee nañu gërëm Khalifa Sarr bu baax ak Cheikh Tidiane Sarr ndax wax dëgg yàlla sëñ Moustapha Sy bu Moustarchidine wala Moustarchidaat taxawu na sëñ Seydi Akhmed si dundam si lu ñu fekkee lu ñu yëg lu ñu gis taxawaat ko nag si demam ba léegi